dañ koy ñaanal yàlla ko yàlla may. amiin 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 jërëjëf. bu ñëpp meloo ni moom. président de la république du sol. jërëjëf merci beaucoup. waaw daa ngeen jëf. léegi waxuñu si sorgho bi. basi bi wax basi bi basi bi waxuñu. ni ngeen di def at mu jot ni ngeen di jiw lu ngeen lekkee def ngeen ci jiw. beka Malick Sarr indee fii bese nii la ñuy def dañuy defal jiw bay bu ñu bàyyee ji bi bu heure bi jotee ñu ji ñu séddoo ku leen jox la toolam. loo góob nga yóbbu sa kër ni tag yi loo dindi nga yóbbu sa fas wala nga yóbbu sa ci loolu la ñu ne loolu la ñu jàngal loo gi ci. jërëjëf waaw léegi ngeen jógee ngeen ci ñaar fukk ba dem ci léegi juróom ñett fukki hectare ak juróom te ñaar fukk lañ tàmbali. ñaar fukk lañ tàmbali daa ngeen jëf.